dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News daanaka yéenekaay yépp ci conférence de presse bi premier ministre gonto amal démb leenu xëy tey yor bi ne premier ministre kay démb daa gonto fësal livre noir gestion wu Macky Sall situation bu garaaw a garaaw bu koom-koomu réew mi nekk yéenekaay bi ne Ousmane Sonko wane na ko démb mu tàmbalee xamle ni réew mi ci 4e sous-sol lañu ko fekk juróom benn téeméeri milliards ak juróom yoo xam ne dañu ko leboon ngir 2024 Ousmane Sonko ne ba nu yegsee 2024 fekkunu fi dërëm ay fausse information yi nee na moom lañu joxe ngir bénéficier wu ci ay tirage junni ak juróom-ñetti téeméeri milliards Ousmane Sonko ne nguuru Macky Sall lépp na ko te déclaré wu ko partenaires yi itam xibaar yi ñu leen doon jox ndeke dara du ci dëgg ci wàllu bor bu Sénégal loola tax mu ne Macky Sall Amadou Ba ak Moustapha Ba dañoo yàgg fen askan wu Sénégal yàgg fen it partenaires yi te loola nee na danañu ca indi ay explication président Diomaye nag la mu wax nee na mooy mandaawam bi du ko tàmbalee ci wax lu dul dëgg du ko dawal ci lu dul dëgg du ko jeexalit ci lu dul dëgg ci dëgg dong lay dox Vox Populi ne Ousmane Sonko moom def na état des lieux def na itam état des leurs ndax naxee mbaay ak wax yu dul dëgg yi nguuru Macky Sall nekkee woon seen diggante ak askan wu Sénégal ak partenaires yi wone na ko ay révélation yu explosive la ko yéenekaay bi tuddee ca booba lépp journal it Ousmane Sonko naan nguuru Macky Sall dafa yàgg fen askan wi yàgg fen it partenaires yi falsifier ay chiffres publics endettement biñ doon amal ci offre spontanée yi nag Ousmane Sonko ne noona la ñu doon jaare ba mën a luubal alalu askan wi luy tolloog ñaari junneeg juróomi téeméeri milliards premier ministre ne dépensé nañu ko ci secret défense loo puyit ñaar fukki milliards ak juróom nee na mobiliser nañu ko loola mënoon a tax ñu def ca xeetum njuuj njaaj bu ne gannaaw dëng-dëng yooye nag Abdourahmane Sarr ministre de l'économie indi nay leeral rectifier chiffre finance publique ya premier ministre ne loola lañu bëggoon a def moo tax ba nu FMI woowee ñu gàntal bëggoon a jubbanti yëf yi xam fi dëgg nekk ba nuppi doog faa dem loola tax nee na ñuy yéex a jot luy tolloog ñaar téeméer ak fanweeri milliards loola nguurug Macky Sall def l'observateur nga ko tuddee sale maquillage journal booba dikk ci dette bi inflation bi ak croissance bi li ci nguurug Macky Sall waxoon ak premier ministre Ousmane Sonko la mu ca gontoo wax démb te mooy lépp ay naxee mbaay la woon ay njóoj njaay yéenekaay bi ne loolaa waral moom Ousmane Sonko mu yëgle ne Macky Sall Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo ak Moustapha Ba danañu leen topp waaye ministre de la justice ci topp yooyu ak procédure judiciaire yi journal ba ne teey la ca wone ndànk la ca demee journal bi ne waaye liy ñuul ci soomi mooy Cheikh Diba mi Ousmane Sonko tey def ministre du budget ndax moo nekkoon directeur du budget bi lii lépp di xew ana nu muy def ak moom ana it luy wàllam ca loola fii ñuy am tontu li la témoin naan Sonko moom démonté na maquillage bi li fi Macky Sall defoon yépp muy ay tëgg wëndeel jëm ci partenaire ak askan wi premier ministre Ousmane Sonko gontu na ko wane démb point actu ne mooy cong gu njëkk gu Ousmane Sonko songu Macky Sall ba mu jugee ci bopp réew mi ak léegi loola gouvernement bi gontoo def démb tribune gis na ne dañ caa fësal ampleur carnage bi maanaam ne ñu jaxat-jaxatee alalu réew mi tolluwaay beeg dayo bi ñu baree bari umpale woon nañu ko waaye gontoo nañu ko xamle démb yëgle ni ñaari junneeg juróomi téeméeri milliards jëfandikoo nañu ko ci secret défense maanaam duñ ca indi benn leeral ndax ci wàllu kaaraange la jëm waaye kaaraangeeg signature bu Sénégal Bougane Gueye Dany ca boobaleb yéenekaay mi ngi naan lu jara waxtaane la ndax Ousmane Sonko dégradé na ko ci marché financier mondial bi mu tuumaale fonctionnaire du ministère des finances faux en écriture comptable et falsification de données ca source ayit Bougane na ngay dal ci kaw Ousmane Sonko mi gontoo démb weer nguurug Macky Sall sulli seeni mbóot ci yorin bu bon Le Soleil ne loola kay weesu na yorin bu bon carnage organisé la tëgg wëndeel ak càcc goo xam ne yéenekaay bi ne dañu ko nas ba mu leer ñu doxal ko waaye lañu def yépp te premier ministre ak gouvernement am gontoo xamle ko démb yéenekaay bi ne yoon dana ca def liggéeyam na mu ware ministre de la justice andi na cay leeral dalal ca itam xelu askan wi ne yëfi daanu ko def ci anam gu mucc ayib du am benn péete waaye it lépp lu ca yoon santaane daañu ca tënko lii quotidien mel ni ko naan déet nañu def ndànk ndax Ousmane Sonko lii mu wax war nañu ko càmmar yéenekaay boobay laaj que valent les chiffres de Sonko ca booba lépp journal Mouhamadou Lamine Massaly naan loola yépp dara du ci dëgg Ousmane Sonko ci campagne électorale la nekk Mamadou Ibra Kane it loola la wax laa sit mel ni ku gisee noona ne Ousmane Sonko tàmbali na campagne électorale am ci tuuma yu rëy yi mu yëkkati teg ci kaw Macky Sall Le Quotidien ne moom koy déclaration de politique générale la doon def moom premier ministre Ousmane Sonko ci conférence de presse bi mu doon amal jéebaane ca Macky Sall ak nguuram enquête naan lu mu ci mën a doon daal accusation yi moom foo natt seen garaawaay weesu nanu ko yéenekaay bi yéegee ñu it kàddu yi premier ministre gontoo yëkkati démb ci xaalisu réew mi ni nu ko jaxat-jaxatee lu jëm ci 600 milliards sur financement yi mu ne dañ koo jëfandikoo ci 2023 te jagleeloon ko 2024 ab expert financier ngi indi ay leeral ne xaalis bi mënta seeyee noona trésor war naa mën a wax fan la ñu dugal booba lépp koppar yoo yaak yeneen nanu ko jëfandikoo te mu jàpp ne dañ koo luubal Walf Quotidien ko tuddee livre noir bu Macky Sall bi Ousmane Sonko gontoo fësal démb journal bi ne teg na it gëtam moom Ousmane Sonko ci Macky Sall Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo ak Moustapha Ba journal bi ne ku mayiwul tey léegi mu tàmbali leen a
topp Les Échos ne loola kay biti la fanaan ndax Ousmane Sonko annoncé na ay poursuites judiciaires contre Macky Sall, Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Moustapha Ba ñi mu taqar ripp ci alalu réew mi ni nu ko luubale. Direct News naan wax ji mooy ajustement structurel lañu bëgg a amal yéeni kaay bi ne ndax tuuma yooyu ñu yëkkati teg ci kaw ay jege ñaale Macky Sall li ci doy waar mooy Moustapha Ba mi nga xam ne Ousmane Sonko nee na dafa manipuler ay chiffres ñenn ci ñi ko gënoon a jege bokk na ci directeur de la programmation budgétaire ba woon tey mooy ministre des finances et du budget niki Maguette Niang mi nekkoon directeur du budget, directeur général du trésor ak directeur des impôts et domaines ñoom ñëpp yéene kaay bi ne ñu ngi ci seeni poste kenn dàqu leen kenn nit topp leen kenn tudd leen ñañu tàmbalee topp jëm ci reddition des comptes. L'Observateur ne ñett ña ngay waaj a dem parquet financier. Lat Diop moom dem na kaso fa la fanaan biig. Journal bi ne mandat de dépôt la nu ko mujjee fëgg. Libération ne parquet financier ko jox boobaleb mandat de dépôt yéene kaay bi ne bu weesoo détournement de deniers publics, blanchiment de capitaux, parquet financier mi ko jox mandat de dépôt moom Lat Diop démb yi dooli na ci extorsion de fonds waral mu sàkk ñu saisir alalam gépp waaye itam ay comptam nanu ko gelé yéene kaay booba it yégal ñu càcc gu doy waar gu am ci port autonome mu Dakar yéene kaay bi ne importation sans déclaration lañ fa doon amal ak paiement irrégulier ngir jël ay marchandises génnee ko ca boobale port yéene kaay bi ne loolaa waral ab mafia roñ na fa juróom-ñetti milliards ci xaalisu CFA ay faux bons wi trésor yéene kaay bi ne ma nga ca boobale dossier douane nag teg na loxo ay chèque direction de l'ordonnancement et des obligations cautionnées Khadim Babou Locafrique yéene kaay bi ne ba tey mi ngi ci loxol yoon génn gu ca ndax garde à vue ma nga yooyu Macky Sall moom L'Observateur ne ma ngay wéyal liggéeyam ndax assemblée générale bu Nations Unies ba mu demoon tabb nañu ko fa président du centre mondial sur l'adaptation au changement climatique bés bi le jour ne Ban Ki-moon la wuutu ca boobale poste Robert Bourgi waxtu woowa di génnee livre am wax ca million de dollars bu Wade Macky Karim Sarkozy ak France-Afrique bés bi le jour ne Bourgi kay fi mu ne maleti la ubbeeg livre am bii di ils savent que je sais tout yéene kaay boobaak yeneen it yëgal ñu ne élection législative yii nu jëm pëccaxoo giñ ci doon ragal muy gu mel ni nga amoon 2017 dana amaat ndax ñeen fukki liste ak juróom-ñeent yéene kaay bi ne taxawagum nañu atel ma demoon ca conseil constitutionnel kalaame ji décret yi président Bassirou Diomaye Faye jël ngir bëggoon ñu dàq élection yéene kaay bi ne waa conseil constitutionnel ñoom lañu gàntal càkkute fukk njabootu ña loru ca bato la Joola moom bés bi le jour ne mooy ñu wëlbati bato bi loola la ñuy sàkku ci kilifay réew mi tey gannaaw ba nu fàttalikoo démb jéye jooju yóbbu woon bakkan yu bari ndox mu bari mi wàcc ci Ndakaaru ak banlieue bi démb it Le Quotidien ne indi nay loraange laas ne ndox moom akay musiba mbàbba kumba la mujjee doon ci ñu baree bari rawatina ak ñi fare ci banlieue bi ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.